yëpp sama gars yi ziar naa leen xaaral ma may leen astuce bi bon c'est pas pour les débutants nag c'est pour les débutants au moins c'est pour les débutants donc pince bi ñu bëri dañu foog ne pour kepp la lii électricien yi bëri dañu foog ne pour kepp la booy liggéey kepp lii ampèremètre la quoi lii ampèremètre la pour nga xam fil bi ñaata ampère moo nekk ci fil bi quoi moo nekk di daw ci fil bi comme par exemple su ma defee nii xam nga instant yi def naa ko ampèremètre instant yi ñu ngi zéro ma teg ko ci fil bi dama koy wërale instant yi lan laa am damaa am zéro ba léegi donc fil bi dafa am si benn lampe bu mu dem par exemple su ma taalee lampe bi taal naa lampe bi si modulaire donc gis nga taal naa lampe bi si modulaire gis nga kon 1 ampère moo nekk di daw ci fil bi 1 ampère moo nekk di daw ci fil bi ok soo fayee fii su ma fayee lampe bi fay naa lampe bi instant yi 0 ampère moo nekk di daw ci fil bi ok